يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أوزارا. Sëriñ Mbàkke Abdourahmane jàpp naa ne waxtaan wi solo si ñu ko takk wees na ko. xam nga moom daa yor fonction conférence mooy fonction mufti bi ne fonction mufti bi ci la nekk nii waaw kon dañuy santaat Sëriñ Mbàkke Abdourahmane ci am solo waxtaan bi jàpp naa ne li ñu fàttali ci mbirum miraas lu am solo waaye nag li ci gën a am solo mooy jafe-jafe yi am ci pratique yu miraas te loolu jàpp naa ne ku ko déglu da nga xam ne ki ko doon waxtaane moom da cee am expérience jàpp naa ne duñu wax du xam ngañ da koy dund wax dëgg yàlla waxtu nekk te gis naa ne am na lu mu wax ci biir te moom daf koy def te lu mooy am solo mooy boo miraase dossier bi yow nga suivre ña ci yoree lante yow mi ko miraasoon ginnaaw demuñu woon tribunal demuñu fenn yow mañ ko ñëw ci yow nga miraase leen ko ba noppi jéemaatoo caa xam dara jéemoo xam ka fay jéemoo xam ka fayu moom nag ñi muy miraasal ñëpp day garde carnet ka ca yor bor bu waxtu woo jotee mu ñëw mu contact la ndax fay na wala di ko toppatoo wax dëgg yàlla loolu dañ ko koy seereel moo tax li mu fi wax lépp ci ay jafe-jafe yu muy dund la mu doon lu mat a xam nag ci ñi fi nekk ñëpp ndax solo waxtaan bi mooy kenn du ci mucc ku ne sax da ngay ñaan yàlla na yeex waaye ku ne ñaan nga yàlla bàyyi fi luñ la doon ne bàyyi fi ku la doon xam naa nag dañuy boole comme nit ñëpp dañoo ragal faa ku ne da nga naan yàlla na yeex waaye kenn bëggu cee mucc kenn bëggu ci mucc ci ñàkk ñu ñàkk la miraas ndax ñaan nga fee bàyyi luñ la miraas ñaan nga fee bàyyi ñu la doon kon muy mbir moo xam ne xam ko am na solo ca it waxtu wi ngay dund yaa ngi koy fekke te fekke ko maanaam waxtaan wi solo si mooy buñ ci amee xam-xam dana tax jafe-jafe ñu mën ko moytu te loolu jàpp naa ne waxtaan yu mel ni li ci am solo mooy luy defar suñu diine ca ñu koy dund saa su nekk loolu def naa dafa mat a waxtaan wi jàpp naa ne leer na tënku na dafa am ñaar yu ma ci jàpp rek yoo xam ne lu ama am solo lu ma te bàyyi xel tam wax ko te muy mbirum mbokk te moom la daanee léegi mooy lislaam matug lislaam day feeñ ko mooy lu mu la digal rek da nga gis ca wet gi ñàkk koo def lor jam lay jox xoolal nit ñuy soññee ci toppatoo ak mbokk ak silatu rahim tey bu ñu ko doon def benn mbokk du réer waaye da nga gis koo xam ne fii ci dëkk bi am na maamam joo xam ne soriwu ko te maamam joojee xamu ko musu faa dem seeti ko musu koo toppatoo musu sa xam ak xamul ay soxnaam maam jooje bu demoon ba jógee fi moom war koo doonu tey moom sax du xam ne war na koo doon même sax buñ ko dee doonuloo moom du ci yëg dana am lu mu yëg ci xolam kon ca dañ ngay gis ne nii ñaar ñu bokk ñoom xamante mais seeni doom sax duñu xamante léegi am na ci dëkk bi ñoo xam ne seeni doom ñaari doomi baay ñoo xam ne ñoo bokk benn baay ñoom ci seen bopp seeni doom xamante wu waxuma la ak seeni sët nag te kenn ka bu fa ay doomam nekkatutoon sëti ka ca des dañ koy doon si comme ni mu ko wax ci loolu jàpp na ne du mat a bàyyi xel ci matuk lislaam ci mbirum ni mu tërale matuk lislaam feeñaat na ci ni mu séddalee ndax ku mu jox lu ëpp rek yow la teg responsabilité bu ëpp maanaam góor la jox mu war a yor kër jigéen fu mu toll rek am na góor bu ko war a taxaw lislaam sant na góor mu di ko ko su fekkoon ne nag ñi ngi tënku ci lislaam jigéen yenn du yëg loru di xool luñ jox moroom mbokkam mu góor ndax mbokkam mu góor dina gis fam koo féete waaye boo gisee nag buñ joxee sa mbokk mu góor mu xaw a kii ci sax xol da ngay gis sa mbokk mu góor moomu yow féetewu la fenn jéemut a xam sax say soxla
kon nag la ngeen bokk jóge ci seen waajur nga gis ne moo la ci ëppale da ngay xaw a yëpp loo yëg ne kii kat daanaka ak tooñee ngi boo gisee ñi nga xam ne gëmuñu diine jaamuñu diine ñu koy xaw a diingat mooy ni société bi tënkoo lu bari ñàkk a tënku ci lislaam mooy tax loolu di la jaaxal kon loolu dafa am solo lool beneen bu sew boo xam ne wax na ko te mat a bàyyi xel lool mooy ni ñuy jëfandikoo ci alal ji lu jiitu miraas ca duñ bàyyi xel gone yi ndaw yi loolu jàpp naa ne ñu bari duñ ko seetlu maanaam dem jël ci alal ji lu bari dëjël ko ci saraxal ko ci loolu xam ne su fekkoon ne sax moom moo dénkaane nañ ma defal nangam a nangam ca génnul ci surus bi loolu ñu mën koo xam waaye dénkaanewul bàyyi fi alal ñu jël ko lu ci baree bari ca loolu àqi gone yi nekk ci loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la kon waxtaan bi moom wax dëgg yàlla am na solo lim fi wax du jar ñu ci dellusiwaat ndax leer na bu ko defee kon waaw damaa xamul laaj moom comme dañ ko koo laaj noonu bu jëlaatee kàddu gi man ko alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu xam naa waxtaan wi ma fi teere yàlla damaa baax mu bokk ci doon baaxam si ndax xam nañ ci lu bari bari loo xam ne nii umpoon nañ waaye ni ko sëriñ Sam waxe rek sëriñ ak daa nekk ci terrain yàlla na yàgg ñoo ngi koy sant loolu di ko gërëm ci waxtaan wi ak ni mu ko tërale ak ni mu ko leerale ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala waxtaan wi mu def yenn law ilaa yawmi diin te ñu taxawal jataay yi itam ñu yàgg koo taxawee mu mel ne biir waxtaan bi seet nañ ci nekkoon am na yu war a tuddewaat yi neneen ndax junj na ci lu waroon a bokk ci am miiraas ñu ne nañ ko fi bàyyi loola nee na ci cosaan bu dee ña wax loola ay mag lañ yoo xam nañuy wax loola mën nañ ko wéy ndax seen alal la buñ dëppoo ci ne nañ ko bàyyi nañ ko fi bàyyi bañ ko miraas loola war a sunu ko may waaye bu fekkee ay ndaw naka mu ne ñooña kenn du leen mayeel seen alal kenn du leen saraxeel seen alal loolu wax ju rëy la am solo waaye kon man tam déggewaat naa ci ne lii mbokk yi tuddee kër mag moom yaakaar naa ne kon dañ soppi tur bi tudde ko kër mag yilif def naa loolu gën a wér kon ndax moom bokkut ak yilif moom boo ko jógee ña la fay am ñu lay doon waat ca la nga moomoon waaye kilifteef nag kër mag yilif moom dañuy xam ne li nga mag a tax waaye boo fi jógee keneen ñëw yilifaat kooku itam bu fi jógee keneen yilifaat waaye doon ñu doon kon loolu yaakaar naa ne lu ñu war a soppiwaat ak waxit kër mag moom ñu tuddee ko kër mag yilif beneen ba ci toppaat li mu wax ne ñii miraas war nañuy bàyyi xel lu baree bari ndax nit ñi dañoo xamul ba di leen woo ñu leen di miraasal kon war nañoo bàyyi xel yu baree bari ndax nit ñi dañuy jële ci ñoom lu bari yàlla te woon nag la ñuy jële ci moom la ñu war a jële ci moom ci lu tege ci yoon waaye suñu jëlee ci ñoom lu tegiwul ca noona rek dañ koy gën a tasaare te dañ naan kilifa sàngam laa ko dégg ci moom loolu nag ci ay prox ndaw lay wax lu gàtt ci nett li bu ma mosoon a jàng ci téere yi kilifa boo xamante ni bu baax la woon ñu woo ko muy toppatoo nit koo xamante ni dafa toll ci sukuraat di waaj a faat ba mu ñëwee di ko toppatoo ba yàlla def koo ko faat nee na ku baax koo kee doon toppatoo waajoo ji ba mu faat daf leen wax genn kàddu dana leen làmp yi di tàkk dem leen fay
ñooñu itam def ndigal dem fay làmp ya te boobu génneeguñ ci faatu bi waaye bañ defee ndigal la ba noppi ñëw ne ko waaw ñoom ci lëndëm bu nekk gis lu tax ngay fay làmp yi mu ne leen kii ñu doon toppatoo mu nekkoon ci sukuraat moomoon kër gi moom làmp yi amaa nag yàlla moom na mu faat nii moomeel gi moomoon làmp yi kër gi moomut ko ay ndonoom ñoo ko moom te joxaguñ ma ndigal ci ma taal làmp yi loolu kon de mbokk yi loolu rëy la fay leen làmp yi lu tax ñu koy fay mu ne kii faatu bis ne ko tey moo moomoon làmp yi mi ngi doon dund nag bi mu faatoo amoon na sañ-sañ ñu ne tam amoon nañ sañ-sañ di ci leeral faatu na ndono yi ñoo moom alal ji léegi te joxaguñ ñu ndigal ci ñu taal làmp yi kon fay la loolu laa ne bind la boo xamante ni itam nag ñi miiraas ak képp koo xam ne dañ lay laaj ngay tontu war ngay bàyyi xel lu mel noonu ndax koo koy nuru ne ba mu defee loolu yàgg na waaye mi ngi des ci téere yi ba léegi ñu koy nett bi ba ma jot ko ba ñëw di ko nett ñoo xamante ni xëy na waxuma ne xamuñ ko waaye du ñàkk ñu ko ci xamut kon ñoo ngi sant sëriñ di ko gërëm di ko ñaan yàlla fan gudd ak wér te lañ fi wax lépp itam suñu borom boo leen ci ñaar ne yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi akram aman alhamdulillahi ma ngi saare kilifa yi ci barab bi yëpp di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñaan yàgg fi taal jàppal eggal naa li ci ñaan ko di rafetlu taxawaay bi waa académie bu Minane di def ci kilifa Sëñ Cheikh Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mountakha rafetlu lu weesu ak li ñu toll di rafetlu ni ci di rafetlu waxtaan tey am na solo lool masha Allah gën naa ubbi sama xel ci ni xam mbir ci ay téere boobu te xam ko ci jëfe ndax léeg-léeg ñu wax benn tomb ni moom lañu war a waxtaan waaye ndegam yow jàngoon nga ko ca téere miin ko boo xamut lan mooy xam-xam lool sax amaana du la jaral topp ca amaana boo ko toppoon mu indil la leneen loo xamante ni xamoo ko woon ca ba nga koy jàng Sëriñ Mbàkke mi ñoo ngi rafetlu waxtaan bi da koo xam ci téere jëfe ko xam ko ci terrain xam na ko ci téere xam na ko ci terrain loolu tax solo si fee ay sew-sew yoo xamante ni yow mi jàng ci téere yi rek ca jëfe woo ko kenn miraas loowu la amaana doo xam jafe-jafe yi loolu lu am solo beneen bi ci des ci sama seetlu ci jafe-jafe yi mu fi tudd dafa mel ne ñetti mbir laa seetlu ne moo koy waral léeg-léeg jafe-jafe bi li ko sabab doon ñàkk a xam léeg-léeg jafe-jafe bi li ko sabab doon bëggee léeg-léeg jafe-jafe bi li koy sabab doon ñàkk jëflanteeg ñu am expertise ci mbir ndax dafa mel ne doonutul xam-xamu fiq rek ndax dund gi nam simple woon bu yàgg léegi dafa soppeeku dund gi nam meloon nit ña fa seen xel tolloon ak fa seen njub tolloon yu bare bari léegi dafa am ak soppeeku mu mel ne léegi du rek xam-xamu fiq nit jóge ne fi ñu woo nga xam fiq rek ni ko kaay doon déedéet ndax dund gi dafa soppeeku léegi am na ci yoo xam ne nit ki mën naa xam fiq bu ñu demee ba séddale des mu séddale ndax xam na li ci yàlla wax waaye nag laataa séddale il faut que ñu soxla yeneen expérience moom mën naa xam fiq waaye mënut a xam ci valeur kër dara
mën naa xam fiq ci do xam ci ay matériel ay oto ay nangam ak yooyu yëpp dara ba tax na yaakaar naa ni faaw ñuy bàyyi yu mel noonu kenn ku si nekk fa sa xam-xam yam ñu xam ko su ko defee bu aajowoo jëfandikoo beneen xam-xam ñu jëfandikoo xam-xam boobu nit ku faatu rek ñëpp xamuñ nit ku faatu kon soxla nañ ci beneen xam-xam muy kër docteur expertise boo xam dañ koy yóbbu ci docteur mu saxal léegi génn àll te léegi duñ ko def dañuy doxee njort wala boog ñu ne faatu na daal jëralu leen sonn jël ko yóbbu ko ci hôpital bi ñu xool ko atteste ne kii génn na àdduna ñu defaat procédure administrative yi génnewaat ko hôpital loolu jël ko jaral dañuy xool daal di kii de génn na àdduna daal di teggee moom noonu ci amaana génn doon àdduna kon expertise yi di jëfandikoo yeneen kii du ci mata bàyyi xel moo xam lu jëm ci wàllu tabax lu jëm ci wàllu alal lu jëm ci wàllu investissement lu jëm ci wàllu mbokk yooyu yëpp ba tax jàpp naa ne mbir mi solo su mu amee nii jërëjëf di ko bàyyi ci ay loxo nii rek mu tasaaroo nit faatu na ñu ne nañ waaye imaam diw sàngam mu ñëw doon mu ñëw miraas mu jeex yaakaar naa ne enjeu bi wees na foofu solo si ëpp na foofu moo tax ma jàppoon ne xëy na doon na baax nii ñu taxawale baytu zakat kër asaka yi noonu dañu waroon a taxawale structure boo xam ne dafay taxaw wàllu doon ci dëkk ñu ne nañ taxawal hay'a benn structure boo xamante ni lépp luy doon moom lañ koy dégg ndax soxna si ëpp wees na foofu ci nit ñi tëlatuñ seen bopp xamatuñ sax seen bopp teg su ko defee biir kuréel boobu ñuy taxawal xam-xam yépp da ciy nekk ci biir ñi xam ak mbokk ñi xam démb histoire ñi xam médecine ñi xam wàllu yu ne kuréel bi daal dafay doon loo xamante ni dafay ubbeeku saa bu demee ba liggéeyam di war a amit fu expertise bi nekk bu mën koo jël bu boobaa lii mu wax ci ne ñëw di négocier fayu ki doon seet def miraas yooyu yëpp dafay jeex ndax dañ koy teg ci ay normes yoo xamante ni bu boobaa ñi amul sax ñi amul day arrangé ñëpp daal loolu daal jàpp naa ni fu mel ne académie bi ne war na cee gën a war na koo bàyyi xel xool ci yan anam la loolu mën a amee ci dëkk su dul loolu moom jafe-jafe yi dafay wéy di am ci dafay gën di jafe ndax dund gi moo bind noonu kon ñoo ngi dal di rafetlu waxtaan bu baax a baax di jégalu salaamaaleykum. jàppale jotaay bi suñu Mbacke Abdourahmane moom la ñuy jox kàddu gi lombee dañuy jox si Mokhtar Seck mi nga xam ne mooy yor programme bi kon di sant sëriñ Cheikh Mbacke ci commentaire bu am solo bi ak sëriñ Alhaji Fall Moussa di sëriñ Cheikh Mbacke wax ci tax luñ daanaka def lu mel ne taw seen proposition muy waxtaan yooyu nii yi ci war a judd yu am solo la def nañ daaw bi ñu noppee ñu liggéey ci lii bu am solo ak ñu def ko mooy yemuñ ci rek waxtaan bi nii nit ñi jëlee ci xam-xam waaye dañ caa boole ba ñu noppee waxtaan wu nekk ñu tënk la ci génne ci ay dénkaane yu ñu war a def yu ñu jàpp ne lu am solo la jébbal ko kilifa bu mag jàpp naa ne loolu lu am solo la ndax waxtaan yi fii waxtaan day jeex loolu suñu Cheikh Mbacke wax ab junj la boo xam ne xëy na xalaat ni ñu amee lu mel ne kër asaka yi muy li nga xam ne si joxe woon ci digal ca waa Touba Ca Kanam di koo saytu nga xam ne jëm ci asaka dañ koy saytu noonu it lu jëm ci miraas xam naa loolu moom santoon seen Mbacke Abdourahmane kuréel boobu dégg ko wala mu xalaat dana mën a leer ndax xam naa ñoom moom bu ko defee man su ma amaatee beneen recommandation boo xam ne dinaa ko def ñu proposition bu may dox xam naa sama naa ko def ci biir mooy jotaay yu mel ni am na ci yoo xam ne laaj na bu jàllee mu tël ko ay lël yu mel ne séminaire jàpp na ne académie bi mën nañ def yeneen activité yu génn koor bi mooy lu mel ne ay séminaire lu mel ni mën nañu def séminaire wax dañu koy ubbi ci képp koo xam ne miraas da ngay faral di miraas yitteel la ñu ne nañ ci def benn lawra boo xam ne ñaari fan lay doon
wax moom lañu ko kenn lañu toog fi du tax mu toog fi ndax yéen a ko am toog fi wala nga teg toog ak lu ma xew daal man naa nekk mu ne leen jaay leen mu seen wàll léegi kër gi kër góor bu ñu amoon na ci nangam jigéen ñi ne nangam seen jaay nangam mu fay leen waaw mu nangu ne amee na leen loola suba mën a tabax kër moo gën waaye bu jékki-jékki tabax nag kon tabax na ci lu moom ak lu moom loolu ñu ngi ci wax na xam day dem la ndax tabax ci kër ga dégg lu moom daa ci poto bu xaale la ni léeg-léeg ñu boole ñu bokk ne ñu ne yéen a bokk lii ñu daal di wax ne góor am na ci nangam jigéen am na ci nangam waaye kat ci xelam ne moom kër gi léegi amee na diw naan amee diw naan waaye waxtaan bi fekk bañ jaayee ba lii melas man na fa weeraay boo xëy na kër gi mu toll nii léegi boo doon jaayee dina ko 30 millions bu bëgg rek basé wu ci million boo xëy fay na dara wala dugg na foog nga dugg jënd bu dara xam ne nee na jaayee ngeen ba ku ne amee naa la nangam dara boobu bu doon lool waa xaalis la nag waaye soo ko xaalis bu la bokk suuf si suuf si soppi ko dañ koy jaayaat ci prix bu bees bi seen kii tabax moom naa xam ne bu fekkee seen prix bu ñoom bi mu wax may ko yaa tabax ci suuf daal lu tolloon nag moom ci gërëm moom dajale sax waxtaanee noonu bu fay leen wala bu fay mbokk bi nee na day laaj ku jaay ndaw kër 12 millions mu avance ko 250 mille atum 1993 bàyyi fa 2021 ndax jaay mu léegi wala déet jaay bu wér bu jaay bu commencé xaalis yi jaay bu tax moom xaalis la deseel bàyyi kon bàyyi fa loolu moom amee na maanaam 12 millions boo ci génnee 250 mille loolu la amee fekkoon ne dara dugg ci dara dugg jaay ba waxtaan ba déglu waaye bu ñu fekk ne xaaj na jaay ba tey jaay ak jaay saa bu waxee man rek jaay ba doon saa bu waxee doon te jiwu ci jiwu la yaakaar naa ko jënd na jaay ba doon fii xanaa tàggat ñu ko ngeen ay la day jàpp jaay comme que naa wax dara nag wax dëgg jënd na léegi nag daa desee bàyyi xaalis na ko fay ñu ngi la mbokk mi nee na day laaj jaay kër bu ñu wax des kër bu yëpp kër bu yëpp yonent bi salaam moo tere jaay kër nee na mbéb yi ñu bon daa bokk ci sànq jaay lii jaay bu doon tere ak kër ak ñax moo rot ci ne kenn jaay kër kon nag na doon bu amaane dëgg fii ci kàddu kër la ci salaamaaleykum. jërëjëf Serigne Sam Bousso ci jotaay bu am solo bi nga xam ni seq nga ko ak imam Sëriñ Mbacké Abdourahmane imam Sëriñ Fallou Bousso def ci commentaire am ak inspecteur Sëriñ Cheikh Mbacké Niang mu doonoon tomb bu am solo muy miraas xam naa it nag bokk na ci liy dimbali ñiy miraas mooy ñiy fekke tey leeral te yor bagaas yi ki génn àdduna ñuy teel a leeral ndax it mel na ni xam naa imam léeg-léeg jafe-jafe am ci dem ba war a tiim miraas am lu ñu war a génne te génnewuñ ko wala am lu ñu war a leeral te leeral moom loolu it jàpp naa ni kon doon na lu ñu war a mën a bàyyi xel ci ndigalul sëriñ bi rek ak cantam presse bi ñi nga xam ne ñooy couvrir jotaay yu am solo yi académie Minane alxadimiya timis ak net Istikhama TV M28 news ak sëriñ Assane Ndiaye mi nga xam ne moo ñuy jàppale ci technique bi di leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax rajo yi nga xam ne dañ ko def direct wala su jàllee it ñu koy jàllale ay yoon sëriñ bi mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax Touba Mbacké FM seen jëwriñ teeloon naa joxe kàddoom lool
di xaar waxtaan yi ngir jàllale ko ak ñi nga xam ne doon nañ ko yëgle ci laata koor yi di ñëw niki noonu it kon xam naa ngir wéyal jotaay yi ci kattanu borom bi subhanahu wa taala aljuma jii di ñëw tomb bi ñuy waxtaane mooy ahamiyatu idraji sirat Cheikh Khadim wa ta'alimi fi manahijina dirasiya kitaabu siraaji muniri na moo tëj maanaam solos dugal jaar-jaari Sëriñ Tuuba akum jàngaleem ci jàngukaay ak njàng mi mu am téere bu am solo boo xam ne sëñ Cheikh mii moo ko bind mu dooni téere boo xam ne dugal nañ ko ci programme mu complexe Cheikh Ahmadal Khadim bii nga xam ne mooy jàngukaay bu mag bi di sëriñ bi di tabax war ko faa jàngale am sax école yoo xam ne tàmbale na di ko jàngale ndax solo sax téere boobu yoon wi mu wonee moom lañu jël comme exemple kon ñey seet waxtaan ni alxaaji Fadil Bousso Hassan moom mooy waxtaane thème boobu di ci fekk ak sëriñ Muntaxa Jatra inspecteur kon lii mooy doonoon jotaayu tey sëriñ bi waaw sargal bi aljuma yooyu des na ja sargal ay mag ñoo xam ne yàgg nañu liggéey ci yoon yàgg jàngale yàgg bind yàgg tasaare xam-xam muy sëriñ Modou Gueye ñu gën koo xamee ci sëriñ Modou Gueye Parcelles sëriñ Moustapha Lay di ko ñu xam ci dëkk bi daana def sax bayaan ci jumaa yi ak sëriñ Salih Salam di gëstukat di bindkat di ko lu ràññee moom it ci ay waxtaan yu am solo ak bind mu ràññee ko loolu ñu ngi nii toog ci suñu wet ñoom ñëpp ñu di leen ñaanal yàlla guddal seen fan wéral leen ñooñu la ñuy sargal aljuma jii di ñëw ci ndigalul sëriñ bi ak saytu académie bi minal ba académie ulum islamiyya ak borom xam-xam yi nekk ñëpp sargal boobu nag li muy màndargaal rek mooy wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko waaye liggéey bu sell bi nga xam ne yàgg nañ koo def ndax bari na ñu ni dégg ñuy waxtaan ñu bind ñoo xam ne ñu ci bari jaar nañ ci ñoom ñii wala ñu jànge ci ñoom kon daal loolu moo doonoon ndigal bi xam naa ndigal li ñu jotaatit mooy sëriñ Muntaxa Mbàkke sëñ Mamour Fagala moom moo ñuy tëj jotaay. salaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi xadimi wa wala ñu ginnaaw ñu sant si borom di ko jégalu te ñaamu borom jégal ci fan yi jégal yi nga xam ne fan yi toll ñu wax ne ñu ngi si dëggal wax ni fan njëkk yi yërmaande ne juróom fan yi topp ci jégal ñaar yàlla mu jégal te nangul nu mbooleem suñuy jaamu yi jiitu ak yi ñu tolloo ngay ñëw te jégal na suñu bàkkaar njëkk ak mujj kàddu yi tamit kàddu yi cant tamit mel na ne wax nañu lépp cant ak ñaan kon cant ñaan yi ñu koy tàmbalee ci suñu kilifa bu tedd gi Cheikh Mountakha nga xam ne lépp ci moom la moo ko waral ndax ci ndigalam ak ci ay tegtalam ak ci wan lu mu nuy won yoon mu war a jaar ci lañu taxawale lii muy académie bi ku ne xam na ko ci xam-xam loolu mu namtal ci waxtu bu ne mënuñ ci wan aw yoon ba xel yi jëm ci taxawal yi mu rafetlu ko lool joxe ci ndigal li jaar ci suñu Cheikh Mamadou Abdoulaye bi nga xam ne mooy kilifa barab bii di jumaa yi waaye kon ci kilifa yi lépp lu ñu fiy def yëngu xam-xam ak xam naa ak ñàkk sawaram moo tax waaye moo daan ngi lépp toog fii waaye nag mu am nag si Cheikh bi nga xam ne doy na ko ci lépp
mu jiital ko ñu di ko jàppale ci liggéey bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ndax liggéey bi yaatu na lool ndax sëñ bi moom noonu rek la nu ko sante day wax ne liggéey bi na ci ñëpp bokk ba tax na tey académie nan la ñuy wax waaye académie l'islam bépp ndax borom xam-xam yi doon yëpp ndaje yi ñuy def ñoom ñoo koy bokk ñu am ci yéene mel na sax ñoom ci ëpp yitte kon loolu kon ñu ngi leen koy seere kon di leen sant bu baax waaye di sant kon ki nga xam ne jagleel ko mooy sëñ Mbacke Abdourahmane ci ni nga xam ne tey moom la waxtaanee mbir mu yitteel nii di lu ñu war a xam ak seet yi wax yépp te jafe-jafe jamono tax na gën koo jafeel te tamit lu ñu war a xam ndax yeneen moo xam ne na ngeen ko xamlu te xamal ko nit ñi ndax mooy xam-xam ñi njëkk a ñàkk ci kaw suuf li ñu def muy waxtaan kon bu ñu tànnee thème bi buy la am solo waaye muy amati solo nag ci waxtaane bu ñu ko waxtaane ak ni mu ko leeral ak kon war nañ cee dégg lu bari lii sëñ Cheikh Mbacke ñu wax ak sëñ Sall ak sëñ Fall ñoom leeral nañ waaye gis naa gënatul mbirum kenn ak ñaar mbirum commission la war a doon mbirum commission la war a doon ndax dafa bari lu ci aju loolu nag xam naa noo ko seex danañ ci waxtaan waaye di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ko doon jàllale di seen jumtuwaay am ci waxtu bu nekk ñu leen ci sunu kanam ñu di ko jàllale yàlla ñëpp ñu tey réew bitim réew loolu liggéey lislaam bu réer ndax jàllale njariñ la njariñu lislaam fu mën a nekk ab jullit ko moom fexe ba jullit mën taa jox nag loolu teyaal bu réer waaye di sant nag mbooloo mi nga xam ne ñoom waxtu bu nekk ñoo ñëw ànd ak ñoom liggéey bi fii waaye ñu xam ne lu am solo la bu ñu ko xeeb jataay yu mel nii bokk di jaay jataay yi gënal suñu borom jataay boo xam ne dañu koy xam leen di fi waxtaane jaam bi dafa dolli ko ci mbirum diine yoo xam ne mel masala képp jar na dox ba say dal rab kon nag boo mënee am toog ñu di la leeral sa mbirum diine loolu lu am liggéey lu am solo la waaye yow mi koy taataan nag loolu itam da nga ci am tuyaab kon jotaay bi dara ko solo ak ci waxtu bi ñu ko defee barab bi ñu ko def yeeyoo na ko itam ak dëkk suñu tubaab bi mel nii lii rek la war a mel lii dafa war a yaatu tubaab ko gën a yulub war nga fee jële loo xam ne boo demee mën ko jariñoo kon te lii rek mooy li desoon kon war naa yaatu bu baax mel na mi ngi yaatu mi ngi gën yaatu tey boo dem ci jumaay penc ñu ngi ko fay def loolu nag lu am solo la comme di des mooy ñaan rek li ñu wax ci tam ci wàllu ndono jafe-jafe yu bari na ci am ñun ñëpp ñu ngi koy dund waaye nit ñi ñu doon dellu seen xel ndax duñ bàyyi xel ne kii fi bàyyi ko lii ñu koy defal moom bi koy lool tey danañ ko def te dañuy wax ne lu kenn bàyyi doyu ko bu ko mbooloo bokkee maslaa dong moo ko sës waaye kenn mënu caa am lay dee tey ab jullit yu wax ne lu ko alal di jariñ sàmm diine sàmm ngoro bu ko naree xaj bu dañu milliard jëriñu ci moom kon diggin yooyu bu ñu ko amee ak poste yaakaar naa ne kon mën naa yomb lool waaye nag daf di alal dafa sax ci xol dafa fëkk ñu bari waaye bu ñu di dellu suñuy xel kenn ku ne jàpp ne ñi nga bokkale itam kenn ku ne war nga koo mën a bàyyi sa wàllu ñàkk war nga ko mën a taxaw
muy mag muy mag kenn ku ne war ngaa mën a bàyyi sa morom pas-pas boobu yéeneente jooyu bu amee mën naa yóbbu lool kon dañuy ñaan rek yàlla na suñu borom suñu kilifa gi fi nekk yàlla na ko yàlla dolli di wala tawfeex wéral ko tubu ko kàttan ba li mu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa suñu borom Sëñ Tuubaa gàttalu ko ba matal ko bopp ba mu àgg ni mu ko bëgg di ñaanal ñëpp nag di ñaan suñu borom defal nu ndimbal defal nu tawfeex xéer nu ci boppam yàlla nu yàlla xéer ci boppam yàlla nu yàlla tënk ci ngërëmam yàlla nu yàlla tënk ci li sëriñ bi bëgg ndax li ñu yóbbee jafe-jafe yépp mooy dañuy tànnal suñu bopp ak di tegg li Islaam wax waaye saa yu tënkee ci ndigal te ndigal yàlla mooy ndigalu sëriñ bi lépp day yokk kilifteef la boo gisee nag jafe-jafe yi am mooy kilifa daa amut dangay taxaw ci bëgg a lijjanti ay nit waaye doo xam koy kilifa waaye kilifa mooy la am solo lislaam kilifteef la xam moo tax sëñ bi wax ne alxayru fii maxtaarahu muxtaar la billati nufuusukum taxtaar mooy li am li ñu leen digal mooy la leen amal njariñ mooy li ñu doon tànn saa yu wàccee sharia saa yu wàccee sunna jafe-jafe am kon yàlla nu yàlla tënk ci instruction Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nu yàlla tënk ci ndigali sëñ bi yàlla nu yàlla nangul sunu koor gi ak mbooleem koor yi di jógee ñëw yàlla yokk fan yi def ndimbal defal tawfeex lépp lu nu bëggee lislaam liggéey lislaam suñu borom may nu kàttan ak sago suñu ko defee asalaamaaleykum wa rahmatullahi waaw يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أوزارا